waaw mu dañ xam nga Bart toogoon naa fi wax leen ne nañ ko bàyyi xel ci misaan bële wax leen na leen bàyyi leen xel Barthélemy booba sax demagul Touba di fa def yooyee mu fay def te it li tax dafa am sëñ Moussa Ka dafa wax Blaise Diagne li tax mu watt carte yi ama bël sasin dafa liggéeyal Bamba ama jëy sasin waaw mu ne Blaise rooteel na Bamba xandi ànd ak maseen waa gaal ga naan ba màndi jox na ko fa ay pilim ak i ankar am na lu muy wax ba ni Bamba guróom du sànkar li tax mu watt carte ya ama bal sasin dafa liggéeyal Bamba ama jëy sasin te def na liggéey bu extraordinaire moom Barthélemy ca mag ci Touba waaw ca ndox ma dugg ca almeer ya te almeer yooyu ponkal rek a fa tëdd mooy almeer yu njëkk ya waaw bàq yi njëkk ya nekk ci penku jumaa ja def na fa liggéey bu extraordinaire ba noppi tamit Masalik mu def fi nag liggéey bu extraordinaire kon nañ loolu rek doy na ñu bàyyi xel Bart nañu ko bàyyi xel waaw président Ousmane Sonko it macha allah moom nañ ko bàyyi xel mooy ndax géej gi am na ndox kon ñoom seen recours yi waaw ñoom gëjoon nañu bokk élection wala président Ousmane Sonko gëjoon na bokk élection tey bii day bokk waaw moom it tamit bokkam si langue yi rek leneen la dellu si président Macky Sall leneen la mu nekk foofu toog bañ a dellu si it yeble leneen la président Amadou Ba it bu leen fàtte ne mooy chef opposition te dane woon maanaam bëre bii jàll malgré am na 34% waaye dañ ne dañoo téyewoon tànkam kon imaginer ni bu ñu téyewul ay tànkam waaw te moom it tamit boolewul dara ak wax moom part ak organiser rek la def moom président Amadou Ba moom it tamit mi ngi ci élection yi daal ak yeneen i parti yoo xam ne ni ci biir ña nga ca waaw seen naa ci ay ñu bëree bëri ñoo xam ne tamit dinaa jël liste bi indi leen ñooñu matuñoo kii ku mel ni Abdou Karim Sall gis nga moom it tamit parti ba ku mel ni tamit Serigne Mansour Sy Djamil moom it tamit macha allah ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi ci ñoo xam ne danaa leen lim danaa leen misaanal danaa leen andil parce que élection yi du élection présidentielle élection législative la kon nag baax na maanaam candidat yëpp ñu andi leen nag maanaam wax ku ci nekk niveau mag dooleem ak ñaata député la war a am ak lay gàllankooram ak yoonam tamit bu ca awee yàlla mën ko defal tawféex. te loolu yëpp misaan bi moom jot na wane yëpp ba noppi. ñépp kañ lay andil wax la nga xam ne boo ci toppee muy sa tawféex. ndax ñépp la fi nekkal farul. kenn ku nekk am na fi kayam. ku nekk am nga sa kaye boo xam ne tamit danaa la ko defal révélation en direct nag. waaw boo xam ne mooy sa tawféex te it yaakaar naa ni bii di ñëw lay doon incha allah. ndax loolu moom mooy tawféex ndax élection yi li ci des bëreetul. te samp da ngay teel a samp. ku bëgg a nekk député. waaw ku bëgg a nekk député. mi ngi noonu Fall kon mu mel ni cappaandaw gi. daal dina xoj kàddu gu mujj. waaw kàddu gu mujj daal ñu xam ni ñi nga xam ne ñu ngi jël nañ xam ni misaan